xale bu jigéen bi dañ ko laal ko laalaat ko kon ba mu roode. ma ne ko vert rek amu fa vert la weex la ak rouge mu ne ma du rouge rose la ma ne ko du rose magenta la. su amoon ñi daan ngandaloog di balballu dañ leen wax ne xoolal réewande kenn gisul fuñ koy jaayee ku mu neex réew mbubb la ku ko sol mu jot la ku mu neex nga réew. yow yéen ay nit ngeen yéen ay nit ngeen yéen ngeen fu amee mérite du ngeen dara. gasoil naxaate la. ma wan la nag ma wan la ko. ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. J'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs. Saafu booy lu mu doon jar. léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi gis ne kenn mënatu ko jënd. pat bi mu jël ay mbuus soo ñëwee 100 francs fukki dërëm mu pàccalal la takk ko jaay la foofu la réew bi toll. Je sais que mes amis ont été choqués. ay ñi ñoo soxor. Allahu akbar. yow Pape Djibril Fall yow sa sant bi rek mooy lu baax ci yow. Assane Diouf qui a fait 2 mois chez moi qui est venu sans slip sans caleçon. Khalifa Sall a trahi toute une génération. Ferme-moi. Connais leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na cœur yi bari lu dëgg loolay tax su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies 28 000 vies waaye fi ne ba la ma am 1000 ni may sonni